man jooyu mag li may jooy moo di ndaw gu tilim ngir ndaw lu fiy dund aslëf lii ma dal du la jooy duniyaa kërug jooy ku tabbi jooy ku jooyul itam ba jooy di jot faw bis xëy ñëw nga dëgg mu di jooy kuy tabbi kër tabbi cey jooy teemu farlu ba suy génnaat di ree kër gi mooy duniyaa ku juddu di jooy ndeem lii la jooy moom mi yéen doogul ci àddina bis kon man mi jeexal damay noppeem damaa war a jooy suuf saa ngi nii woote ñii sax nañ fi junni bi at jóguwu ji ñaa fukki at ñee juddu mujj ñu jooy ñee sax fi téeméeri at ñee toog ba denc jabar ñee dee ci seen biiri way jur judduwuñ fi ba jooy tey suuf si ñëm tiim a gën ñii xëy di dox ci kawam ku mel ni xayrul wara fu mu tëdd soppee jooy suuf amatul ab yoneen ba ab nabi yu amul tey ab saxaabi yu mbaa sunu waaji ñépp di jooy kuy dox na dox ndànk bul rëy rëy lu noo mën a toll kuy dox sa kaw yaxi maam ndànkul woyof lu te jooy ci yàlla nit su xamoon suy dee ko koy xalafab laabal ko muural ko ay awraam bala nit a jooy fompal ko yuutam ya saañ noppam ya takk yoxoom takkal ko gémmiñ ga fuddal koy ciram ba mu nooy laabal ko gëttal ko sàngal koy ciram ba mu daj julee ko dem rob ko foofee door a del si di jooy gannaaw xamoo kii ka muy doon te nga foofu rafetal ci nit ñi léegee bi say ñëw nit ñi ñëw di la jooy diggante ab liir akum niiw am na mbir yu fi am déglu lu ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy ab liir raxas ak laxas sorxol le njëkk ya bég ab niiw raxas ak laxas fab suuli bokk ya jooy fan yu laxas tudd ak feenu yu laxas di la rob ab dig bu néew la mu yow niiw te nga dëgg mu te jooy diggante ndokkee la kum jaal saa su niiw la xamal ku judd rek dee na man jooy naa bala nit a jooy diggante li xaamu ko kabar danaa fu béral misaal mu tax ñépp xam ak dund moytu mu sooy ab liir dañuy nodd cib noppam li xaam ca mu doy ray bopp ba taf liw turam ñaanal ko nen ne ba jooy su niiw ba teewee amul noddaat li xam amatul imaam dafay jiitu kabar geesu bokk ye jooy diggante li xaama ngoog ak julli waa ju nelaw ci bii diggante bu yeewoo gis lu koy tax a jooy boogul ma duniyaak waram yeeg ndax ndaw yi mu yor ku muy tuwul lab ci duniyaa war yi tax na ma yooy cey àddinaay mbam mu ndaw loo kott kott du tee bis ñëw nga detteelu mbaam kay yàgg naa mën a juuy juuy nay dameel juuyi buur juuy garmi juuyi sëriñ juuy jonga maktaar ba moo tax tooli garmi ya booy buur ak dameel barag ak teeñ dak la mbaate la wax pal yépp a jeex tey moyaal dootul wëreelu ji peey ca ndeela yépp ak ca faatim ak ci yaasina yam ca yépp tey call meerul dee la tax nañu sooy bëréb bukkeeg mbaam la bëréb bukkeeg mbaam la duniyaa doo ko jekku ba tee nga gontu nar melu tef nay moytu ndaamalu yooy waykat yi ak mbër yi ak gér yi ñi mel ni ki ñoom su ngeen ma dégloo ma wax leen mbir yu leen tax a jooy yow miy misik Umu Kalsoom tax na ni ay niti nit xëy faatu bis bañ ko tàggee misra yuuxu di jooy yéen sax xanaa ku sa xel daj ndongoloo da nga dal ngir bër ci déem boo la way maajoor ma dem di ko jooy yow muy xalam tey gitaar te ngaa xalam ka ñu naa jomee guitariste boobee war na laa tax a jooy football keroog fooye faatoo laa ko bàyyi bu wér ay sóor yi sóorale leen ndax léegi àddina juuy yow mbar da ngay feccal ndaxte fàttaliku woo tey son siñoor bër ci déem boo ngeen deman di ko jooy yow animateur bi lay teg way yi fàttaliku woo infa ma xëy dem te waykat yi wayan di ko jooy koryaane seen demba jaag Muusa Ngom ak Njaga Mbay ndey mari njaay laa ne déem boo tax na gaw la yu jooy loo nekk bay fàtte dee jël na waaju la sut ca loola fuuf gën la caa saf soo xamante nga jooy dëgg mul te jooy ahmadal baas noppi war ci la yow ngir ndaw gu jeex takk ci mooy jar na dëgg mu di jooy wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sallam